mala jo xamne ku yalla defal to fe nga nek ci ginaan ko wara sant yalla nga ngir ko am fu mu jëm xam fu mu la jëme ko and ak mom sa xol na dal sa xol na sed sa yaakar na dal e mom day kep ki and ak mom e ngeb gi di deg ci yow ku meuna don di desi dawle ne rang ko ko di desi yetti nekit jan nga ko ngir mo wane ayasara bi abadan wahul mahin ibi semini wakaza kunan lay kon nak setan la desi daw di karaw setan da kay daw mom nagu nako mu delu wane ilayhi qada ma ilayhi fara bismillah min adamul bira ñi nga xamne ñu gëna ba ci lañ daw jëm diggo wut mom xëc nañ ko tanil ko ko kon nak ku na fétam da ngay daw raw nga ko da ngay yër jël nga ko te itam ñu xam nak ne liggéeyal Serigne Touba rek moo ñu war neen war ñu bu nu defeenante bi doyante bi rek nu nga def loola nañ ko war a jéeme def kem si ni kàttan te moom nee na man zanna ni xayra xadimil mustafa fa inna ni ahdimo bil mustafa ahdimo ila dohori janna daara qraara wal mina wal mina gannaa moom wàccu boppam bayga àjjina ñu niitam amul ñu wàcc fa tan sañ axaan bàkkee